Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
boo dee dem doo yóbbu sa kiwél boo amee doo ko may wéeku mu julli ñaari rakka Mariam Sène mani boo dee dem maa ngi pare bu ma pare parce que ma nekk pare ci sama doom ma kenn ma laaj may baal leen ma tuuti ma ñëw yaa dégg nga demali fii moo demali amoon sama doom ju góor sama doom ju jigéen bi daal di téeméer bi nii léegi mu ñëw xam nga lu ma defal lu dàq loolu xam nga damay wax toujours ni benn taaw laa am ku ma ko gënal amul muy man mi ñu toog waaye gis nga ku bëgg a góorgóorlu boo ñëwee ci man da nga naan man damaa bëgg sax rek dama ne taaw man loolu lay toog maa ngi fekk di yaa ñëw na sama doom jëlee sama doom kay tool maa ma ñëw mani aya sa puudar moo sax yëpp ko waxuma sa wëre Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.